waaye doom juñ bañ laa am ñëpp bañ nañ ko ndax baayam dafa dee ba nga xamee ne am na ñaari weer ci biitam ndeyam de mu ne man day rus naa ànd ak samay morom ñoom ñëpp ñoo am doom yi ñu yóbbu man yóbbuwuma kenn kon daal ma yóbbu ko xanaa moo gën a xalam neen de dal di ñëw ne Aminatu jox ma sa doom ji mu ne ko demal mu nga ci néeg ba di nelaw Halimatu Saadiya ñëw muri yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam teg ko loxoom yonentu xeewu muuñ leer génne ci gémmiñam cur be fëli ci asamaan sa Halimatu di ko gis mu dal di sopp doom ji lool dal di ko fab dal di ko jox weenam mu namp ween wa dal di joxe soow bu baax yonentu namp bu ween jeex mu walbati jox ko ween wa ca des yonentu bi bañ de mu nax yonentu bi bañ ma ngay samp maandu xaat xam na booba ne kii koy nampal xam na jeneen doom ju muy nampal tey ween yi ñaar lañ kon nag suñ dee ñaar ñoom ñiy namp moom bon ween wi la moom rek ba mu nampee ween wa nangu wuta namp ba ca des bëggu la jël xaqi jaamur de sallallahu alayhi wa sallam naka ko def waaye néegute tàggoog yonent bi ne ko doom ji lay mat naa feer waaye dama bëgg nga bàyyi ma ko ndax Makka dafa tàng te dafa bëri ay feebar waaw jënk ma rek la ko foofu jotaay bi mu ne ko yóbbul ak Israfil bañ ñëwee rek ñiy wër soppee mel ni ay till xale ya daal di daw ñoom ñu jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa ñu ne huwa ñu ne ndax mooma ñu ne mooma tigi ñu daal di ko tër sallallahu alayhi wa sallam Jibril daal di junj waaw fii ci saatu si xolam rek bunte bit ba daal di hubbeeku naa ko def mu génne xol ba génne xol ba lumba ngi ci woo xam ne mu ne lumb bi de mooy cëtab saytaane ci moom dindi ko raxas xol ba nag ak leer feesal ko ay mbóot ak xam-xam buy jëriñ delluwaat ko fa mu nekkoon Jibril junjaat mu dal di hubu mel na meloon yonent ne ama ci benn métit ama ci benn yëg ñuy opéré mënuñ loolu ba nga xamee loolu am na nag ci tab saytaane bi newoon ci xolam li tax mu ne ci ak li tax ñu dindi ko su ci nekkutoon kon du doomu aadama ju mat te yonent dañ bëgg mu mat ci wàll gu nekk xataa ak ndoomu aadama am dafay mat sëkk bañ xam ne kii nit ku mat la te lii nekk ci nit ki waaw moo tax mu nekk ci moom de waaye ba nga xamee lumb boobu fi la saytaane jaar di yàqale képp kum ne ci yow moom ñu dindil ko de moo tax saytaaneem tuub na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam nit ku ne am na malaaka mu koy sawarloo ci lu def lu baax ak saytaane su koy xiir ci lu bon lu may yonent moom saytaaneem tuub na du ko sant lu may lu baax de sallallahu alayhi wa sallam Jibril ne peese leen ko fukki ci xeetam ñu peese ko fukki ci tane si xeet yi mu lëng leen mu ne peese leen ko ak téeméer ñu peese ko ak téeméer mu lëng leen peese leen ko ak junne ñu peese ko ak junne mu lëng leen Jibril ne bu ñu ko peese woon xeet wi yëpp mu lëng leen de te booba ñaari at laamagum ak ñaari weer de sallallahu alayhi wa sallam naa ko def xale yi dal di ñibbisi ne Alimatu ay tilli dàq nañ ñu ñun raw nañ waaye suñ mbokkam Xuraysh sama de moom tilli jàpp nañ ko rey nañ ko de Halimatu Saadiya dal di jógaan ak jëkkatam di ko wut ba taseeg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ñibbisi de ñu gis kanam gi daal waaw mi ngi tikk daal mi ngi am xalaat de ñu ne ko lu la dal mu ne dara loo gis mu ne dara ñu laaj mu ne dara naa ko def Halimatu ne jëkkatam xale bii rab yi dañ ko bëgg a jàpp de kii jinne daf ko bëgg a jàpp naa ko delloo ay wàjjutam balaa ma cee aw toor a fekk de dal di dellu si Makka ne Aminatu sa dooma ngoog namp rek lañ diggaale woon namp gi jeex na delloo si naa la sa doom de mu ne ko doom ji nga xam ne yow barki démb rek nangu laa tàggoog moom lu la xiir tey ji nga di ko delloo si tey mu ne ko nampal rek la woon nampal wi na fabal sa doom mu ne ko da nga ma wax rek lu tax nga def loolu de mu ne ko sa doom ji dafay feeñal ay yëf yoo xam ne daal dama ragal ne jinne ko bëgg a jàpp de mu ne ko jinne nga ragal ci sama doom déedéet man sama doom jinne du ko jàpp de naa ko def yaayam amee ko ba ma xamee ñeenti at yaayam itam dee sallallahu alayhi wa sallam yàlla bëggut kenn bokk ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ko bokkoon ak moom rek ñu ne limaam xëy na foofu la jógee de ba muy judduwut ci bésab àjjuma ki gën ci bés yi su juddoon ci bésab àjjuma sax àjjuma ne ñu ne lim juddu àjjuma tax judduwut ci weeru koor ki gën ci weer yi bon ñu ne weeru koor wee tax judduwut waaw lu mooy ci bésab altine waaw ci weeru gàmmu wi ba muy judduwaat fekk na baayam dee kon kay duñu wax ne baayam a ko defal dara ba ma xamee ñeenti at yaayam itam dee de kooku yaayam defalu ko dara ba yaayam dee
Abdul Muttalib amee ko maamam ba ma xamee juróom-ñeenti at Abdul Muttalib bi dee dénk ko Abi Talib baayam bu ndaw moo jur Seydina Ali ibn Abi Talib Abdul Muttalib mooy maam yi yonente sallallahu alayhi wa sallam moo jur Abdoulaye moo jur Abu Talib moo jur Haris moo jur Abbas ak Hamsatu ak Muqawim fukk doom yu góor la amoon moom Abdul Muttalib ak Atikatu ak Safiyatu ñu di doomam yu jigéen Abdul Muttalib it yar ko bëgg ko lool waaye moom it ba ma amee juróom-ñeenti at mu dee mu dénk Abi Talib ne ko sama doom ji nanga ma ko yaral borom mbit mu màgg la de Abu Talib na nga xamee ko moom itam ba Abi Talib di dem di terati Saam te boobu yonent am na fukki at ak ñaar bëggoon na ko yóbbaale waaye ba mu génnee ak moom dëkk ba njëkk a xendu rek naka la ñu agsi ca dëkk ba benn labbe nga fa labbe ba dal leen invité añ te mosu ko def nee nañ ma invité gan ñi ci penc mi ne la ñoom ñëpp nañ ñëw añ si ci man de ñu ne yonent bi yow nekk ñu ci bagage yi ñu dem te ñëw yonent ba des fa sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëw labbe bi seet leen ne waaw kenn desut ñu ne déedéet kenn desut mu ne am na ko des ñu ne déedéet kenn desut mu ne la budda am na ko des ñu ne ko daanaka kenn desut ndax suñu xaleel boo xam ne moo ñuy wattul suñuy bagage rek moom lañu fa bàyyi de mu ne xale booba kat mooy seen weeru badar de bu nekkut ci yéen rek leer du nekk ci yéen moo tax ma invité leen dem leen wooyu ko dem ñu wooyu yonent ba nag mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam ñu xañ ba noppi labbe ba ne ana ku ko ci gën a jege Abi Talib ne man mu yaay baayam mu ne ko maay baayam mu ne ko bi gone baayam du dund mukk mu ne ko maay baay taxam de baayam bu ndaw baayam dafa dee mu ne waaw loolu mën a am de mu ne ko waññeekul ak moom kii war de tukki mukk ndax yahud xeet gu bon lañ ñu xañaan lañ te jàng nañ téere jëkk yi xam nañ li ne ci moom bu ko yahud yi gisee xam ne mooy yonent bi yàlla fa soo yónni duñ ca mën dara waaye danañ ko jéem a rey rek ndax bëgguñ kenn ku baax te bokkut ci bani Israël de foofu rek juróom benn yahud ne jalañ ak seeni gànnaay labbe bi gis leen ne leen lu ngeen di dox ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te xam ne xaram lay juddoo kii Makka bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de moom la ñuy seet rek bëgg suñ ko gisee danañ ko rey de mu ne leen maa ngi leen di laaj su fekkee moom la yàlla fasoo yónni da ngeen ko mën a rey fanq li yàlla namm ñu ne déedéet mu ne su fekkee du moom la yàlla fasoo yónni nag su ngeen reyee doomu jaamur ndax tooñu leen ñu ne kay mu ne yéen ay dof ngeen waññeeku leen ñu daal di waññeeku mu ne Abi Talib lii daal la doon wax de waññeeku la gone gii de moo tax yoon woowa dañoo waññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demut saam de sallallahu alayhi wa sallam ci fukki atam ak ñaar la ba mu xamee fukki at ak juróom-ñaar la waa Makka tabax Kaaba ga la fekkee xilful fulool mooy Makka buñ gisaa doxandéem rek dañ koy tooñ na leen neexee rek su amee alalam su leen neexee nangu ko waaw néewal ko doole daal mbooloo ci Makka nag ci doomi tànneef ya booloo rek ne nañ def rek suñ mbooloo moo xam ne lu yàgg-yàgg ku ñu fi bëggatee néewal doole rek ñu faj ko de mooy xilful fulool yonent fekke na ko bokk na ca sallallahu alayhi wa sallam ba ma xamee ñaar fukki at ak juróom ba ma xamee fukki at ak juróom-ñaar la Kaaba la Quraysh tabax Kaaba gi tabaxam gi nga xam ne ci jamonoom la bañ ko tabaxee nag ba agsi ci teg Hajarul Aswad ñu xëccoo ci Hajarul Aswad ñu ne Hajarul Aswad day kenn du féetewoo teg ko ci palaasam bi ndax ku ko teg ci palaasam bi rek tegu ci say nawle ba pencam yàlla kon nag duñ nangu genn gañoo féetewoo ko de ñu xëccoo ci ay fan tabaxatuñ ba jëmm bés nag ñu ne nañ daje ci lenn mbedd milee bunta Bani Saybata bii ku fi jëkk a jóge tey rek agsi ci ñun nañ ko xatteloo rek te lu mu xatte ñu wéy ci ñun ñëpp ñu d'accord ci loolu yonent daal dina jalañ jaar fa de ñu daal di ko fekk Lamine lañ ko tuddee woon ñoom waa Makka ñoo ko tuddee woon Lamine lu jiitu ba ko yàlla yónni kuñ xóolu ki lañ ko tuddee woon képp ko am looy dénkaane moom nga koy dénk ko am sa mbóot moom nga koy wax de waaw ñu ne tànnaloo nañ yàlla tànnal nañu ki nga xam nag ne moom ñëpp doy na ñëpp de ñu ne yonent bi ñëwal yow teg ko de yow xelloo nga ko de yonent ne waaye man danaa def loo xam ne ñëpp danañ ci kontaan indi leen ma malaan ñu indi malaan mu lal malaan ma teg ci Hajarul Aswad ne ñëpp nañ jàpp ci malaan mi waaw ñëpp jàpp ci rek waaw ba yëkkati ko ba tolloo Hajarul Aswad mu teg ko ci ak loxoom bu tedd ba nag sallallahu alayhi wa sallam waaw tabax ko de ba ma xamee ñaar fukki at ak juróom
ci la dencee Xadijatu bintu Xuwaylid jabaram de melow dencam mooy toog na ci kër baayam yu ndaw yi ak bàjjanam yépp ne Muhammad mii mat naa am jabar de ñu ne waaye kër gi dara desu fi léegi luñ ko mën a no baanale ji ñu ne na def ni moromam yi rek moromam yépp dañuy dem ca Xadijatu mu jox leen am njaay rek ñu dem terati suñ dikkee rek luñ ca jëlee waaw moom it na dem terati rek bu terate ba ñëw lu mu ca am rek ñu wutal ko ci jabar de naa ko def ñu ne ko demal ci Xadijatu mu jox la am njaay de fekk Xadijatu moom mi ngi ne ngéej lu ko jokkaleeg moom de ba yonentu ñëwee ne ko dama bëgg nga jox moom njaay de fekk na Xadijatu dafa géwantoon ba muy jànq weer wi daanu ci néegam daanu ci luppam mu laaj ko xamkat yi ñu ne ko weer woowu mooy yonent bi di ki ci mujj ak jamono mooy do sa jëkkër de mu bàyyi xelam ci loolu nag moo taxoon ba mu déggee mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu naa ji Abi Taalib yoobu nangam ak nangam muy yónni ñu ko seetal de ñu ñëw ne ko waajale day ragal yàlla ak dëddu àddina ak bëri kersa daal moo di ay jikkoom de kooku far ñëw ne ko dama bëgg nga jox moom njaay ma jaayali la de mu daal di ko jox njaay daal di ko booleeg jaamam bu ñuy wax Maysaratu mënoon naa bind ne ko àndal ma ak moom de ko liggéeyal bu mu am benn coono te lépp loo gis ci moom nag nanga ma ko bind de Maysaratu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm ñu ngay traité de Joasha ba nga xamee ne xëy nañ di dox ba digg bëccëg gis nga réewi Hijaas ni mu ñàkkee ker garab boo ko gisee balaa ngaa gisati garab ndox lu bari ñoo agsi ci genn garab ak ndajantaan nag bu def ker mbooloo ma jiitu ko fa nag wàcc ca ker ga ba mu daj yonent su ko agsi xut ñu xajal ko kenn xajalu ko rek moom it mu dem toog ca naaj wa ker ga ne ñore doo ci leen fa ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam fa mu toog de Maysaratu dal di bind loolu Xadijatu de ba nga xamee ne xàgg nañ waaw ca dëkk bañ jëm fekk fa labbi bu ñuy wax Bahira yonentu toog ci sa ron as ngarab Bahira ne ngarab sale day Iisaa ibnu Maryama waaw waxoon na ne kenn du fa toog waaw lu may ko yàlla yónni de ba Iisaa génnee àddina ba tey nit toogul ci ron garab gale boo nag kale fa toog na ngeen xam ne yonentam yàlla la de loolu itam Maysaratu bind ko Xadijatu de yonent teretam boobu am na ci ñaari weer ak ñaar fukki guddi de muy juróom-ñett fukki guddi teretam mat mu dal di ñibbisi marchandise moom jaay am njarte lool lu mu jaay rek Jibril delluwaat marchandise ma na meloon kere ba muy génne Makka de ba kere ba muy ñibbisi marchandise ma nañ ko joxe woon noonu la ko delloosee ak rosetam de a ñëw jébbal Xadijatu dem toog lu yàgg mbokk mi ne ko demal ci Xadijatu mu fay la mu ñëw ku bari kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg sa mu del si rus ko wax waññeeku ci ëllëg sa mu del si taxawoon ko gannaaw ne ko man de sama mbokk yi dañ ne nga fay ma mu ne ko moo looy defee pay gi mu ne dañ maa bëgg a wutal jabar mu ne ko waaw terati benn yoon rek la nga cee xamee nit mën na caa samp kët mu ne ko ñoom de loolu lañ wax mu ne ko man day gis naa jigéen joo xam ne rafet na lool te bëri na alal lool te ku rëy ab juddu la ci Quraysh te mag la nag ci at waaye kooku daal boo ko bëggee man danaa la ko doxal te dana la yomb de mu ne ma dem wax loolu samay mbokk ñu ne leen Xadijatu tey daf maa wax ne am na jigéen ju mag joo xam ne su ma ko bëggee rek mën na ma ko doxal de ñu ne Xadijatu mbaa do alalam ju bëri jee tax muy yab suñ doom ji ba di ko waxal naa ja ñu utal la jabari màggat dal di ñëw xàkkasi ko mu ne déedéet du loolu de man day sama bopp laa koy gaaral su bëggee rek man danaa sëy ak moom de Bani Haasim nag naka jekk dañuy ngéeju denc ku bokk ci Bani Maxsum ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de góori Bani Haasim dañuy ngéeju xam jabar ju bokk ci Bani Maxsum ki nga xam ne ci la Xadijatu bokk de ba Xadijatu ne moom yonent la bëgg a sëy rek mbokki yonent ñoom amul werante ñoom ñépp ñu ne ñoom d'accord nañ de waaye Xadijatu moom bàyyam bañ booba bàyyam a ngi ci ndof ne lu yàgg-yàgg moom du may Muhammad moom nga xam ne amul tus waaw du ko may doomam de Xadijatu booba sàngara xaraamagut Xadijatu nandal ko sàngara ba mu mandi mu ne ko Muhammad ibn Abdullahi daf ma bëgg loo ci wax mu ne ko may naa la ko mu ne ko bindal ci kayit jox ma signé mu bind ci kayit signé jox Xadijatu mu denc daal di ne yónnee ci kët yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñaankat yi nañ ñëw ñaankat yi ñëw fekk muhuri ñu ne ko dañoo ñëw pour takk si
Xadijatu ñaari Muhammad mu ne mukk du ma ko may. Xadijatu wan ko mbind mi ne ko lii yaa ko bind signé ko soo waxee lu wuuteeg lii rek dañuy wax ne dof nga de mu ne bon nag ànd naa ci ñu dal di ko may Abu Talib bàyyam bu ndaw ak Sidina Abubakar Siddiq ñoo doxe woon ngoro ga de Abubakar yàlla yàgg na ko boole ci lu baax ñu daal di takk nag Xadijatu takkal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent sane ko $10 ak ñaar fukki tëngi gëlëm de moom da ñàkkam nga mën na ca jàpp naa ko def nag daal di Xadijatu daal di xoote nag invité waa Makka yëpp rey gëlëm yi togg ay ñam xodd jébéram yëpp di leen tëggaloo ay ndënd di leen feccloo waaw ñuy fecci wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lii xaay na mu ne mii day xaayut fecc day xaay na waaye seen mii day moom dara nekku ci moo tax ba tey focci ak ceet looloo ko tax dagan ak tëgg ci ndënd de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag daal di nekk Xadijatu booba am na ñeneen fukki at yonent am ñaar fukki at ak juróom jabar ji magee na jëkkër ji fukki at ak juróom te baaxab Quraysh mooy suñu xasee am ñeneen fukki at rek dootuñu am doom de jigéen sax xaaliban su xasee am ñeneen fukki at ak juróom néew na mu amati doom de naka ko def waaye moom yàlla xar na ca baax jur naag moom Zeynabu mooy seen taaw bu jigéen jur naag moom Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu mooy caat mi te mooy seen sang ñoom ñëpp jur naag moom itam Xaasim ak Abdoulaye de Xaasim ak Abdoulaye moom la ñuy wax Taahir moom la ñuy wax itam Tayyib de dañ koy wax Tayyib di ko wax Taahir moo tax ku géejuwut ci seer da ngay jël Tayyib ak Taahir def ko muy ñaari doom mooy ñenn ñi téere yi wax naa yonent am na juróom-ñetti doom fekk yonent juróom-ñaari doom rek la am ñenenti doom yu jigéen la am ak ñetti doom yu góor de ñaar yu góor yi Xadijatu leen jut benn ba leen ñetteel nag mooy Ibrahima mi nga xam ne Mariyatu Xibtiyatu taaram bi jóge woon Misra waaw moo ko judde kooku ci ñun la bokk moom ci Afrique la bàyyi ko Mariyatu Xibte yi moo judd Ibrahima doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaari doom la am Xaasim ak Abdoulaye mooy Tayyib mooy Taahir ak Ibrahim doomi Mariyatu de ak ñenenti doom yu jigéen Zeynabu ak Ruqayatu ak Ummu Kulsum ak Fatimatu de Zeynabu ba mu màggee yonentam ko may jëkkatam Abul Haasi fay bot ya nga xam ne moom la gàddu woon delloo xaqi jaamur yam xame woon yëpp ñëw nag fekk si yonent jébbalu de ne biñ koy wax ne na jébbalu mu bañ itam booba jébbaloo ngi ci xolam waaye mi ngi xamee xaqi jaamur ak i bot ak xalal yi ñu ko dénkoon su jébbaloo wacc ko noonu rek dañuy wax ne dafa xuruj delloo na xalali jaamur yëpp ba baatam set waaw mu del si nag léegi jébbalu ba mu jébbaloo yonent delloowaat ko Seynabu de ñu ne ci beneen pas-pas ñu ne delloo na ko noonu rek de mooy jëmmi sariatu lu mu def rek sariatu la xaw ma fasaat na xaw ma fasaatut waaye daal delloowaat na ko sëy ba moom xalaal na ba loolu amee nag Seynabu moomu moo jut Aliyu mi nga xam ne moom la yonent togg kera fatu Makka waaw caal baaw ba muy dugg Makka de moo jur Umaamatu doom bu jigéen bi nga xam ne gannaaw bu lay Fatima du génne àddina moom la Seydina Ali wuutal ci nekk tantam de sallallahu alayhi wa sallam Ruqayatu ñu may ko Seydina Usmaan ibn Affaan xamul ak moom doom génn na àddina kera xare Badar ba ñu ñib si jóge Badar rek waaw booba la ñuy suuli Ruqayatu doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de fekk na Ruqayatu yonent mayoon na ko Utbatu Ummu Kulsum mu may ko Utaybatu ñaari doomi Abi Lahab nag ne ñaari doomam yi duma sama kanam xaraam na seen kanam lu mooy ngeen dem fase doomi yonent bi ngeen denc te xas yonent bi te tafli ko ci kanam xotti mbubbam de loolu laa boo laa sant ay doomam ñu dellu si ñoom ñëpp Utbatu ak Utaybatu kii fase Ruqayatu kii fase Ummu Kulsum de